asalaamaaleykum sama gars yi c'est Amzo TV officiel technologie en wolof nuyu na leen bu baax di leen ziare bu baax a baax di la wax rek comme d'habitude bi léegi gën nga si seen bi ngay doog a tombé suñu vidéo da lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo ba tey rek dañuy ñëw andiwaat lay astuce xamante ne si ne soo koy activé wala nga désactivé daf lay mën a may plus tamit ngay maanaam économiser sa batterie nga koy améliorer bu baax a baax muy option yoo xamante ne souvent da ngay nekk ay astuce xamante ne si ne day nekk si biir te ñu si bëri doon si bàyyi xel fekkante ne yow avant ngay mettre à jour sa téléphone da nga remarqué ne woon boobu la batterie bi gënoon a yàgg pour loolu bu daal dalee nag ngay def da ngay ñëw fii si réglage su lu ñëwee réglage yaa ngi nii réglage nga ñëw fan nga avancé nii ba tolloo ko fii confidentialité et sécurité nga cliqué foofu cliquer confidentialité sécurité nga avancé waat encore nga avancé waat ba egg si fi mu defal la mouvement boo ñëwee fii nga désactiver lii boo ñëwee fii nga désactiver ko voilà boo désactiver tamit daf lay dimbali bu baax a baax si sa économie si sa batterie en plus bu fekkante ne tamit boo mettre à jour sa téléphone mbam nekk iOS bi pour application yëpp mën a compatible ak moom ànd ak moom système bi di dox normal da ngay ñëw ni si Play Store bi application yi xamante ne si ne yëpp dafa laaj mettre à jour boo duggee rek automatiquement bépp application ba xamante ne si ne laaj na la mettre à jour nga daat koy mettre à jour bu ko defee yooyu yëpp day compatible ànd ak système bi dox normal voilà astuce bi loolu la woon du gudd ñi leen wax ngeen wéy di abonné tey aimé vidéo yi baax a baax di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah